doog a ñëw nag ci beneen kii bi mooy li waral mbir mi Ali Kala ji dèjà li waa ji def nii ku ko xawaana def lu ni jege instruction lañ lay yóbbu. commencer par Ouleymane da nga koy fàtte. wala Ndeye Khady déedéet Ndeye Khady bële Dieng ki sant Dieng te doon way rakku kii bi waaye kii waxoon Macky Sall meex sedd rey ba gars yi naan unku Ami Collé woo Ami Collé Dieng ak yu demee noonu xalaatal lan moo leen daloon si lu dul lii tey da ngay dégg maanaam beneen boor bi di wax naan wala affaire droit kii naan nangam mais ku leen ci laaj ne leen ko mais sëñ bi est-ce que li ñu wax waa ji buñ ko waxoon sa way juru góor rek taxaw xool rek lu réaction kenn ku ci nangu ñu wax ko sa way juru góor amul opposé d'accord gis nga li gën a am sens mooy su fekkee ne da ngay doog a jóge ci nguur nit ñi dañ la jéppi wala ñu ñàkk ànd ak yow parce que bu fekkoon ne li nga leen jox wóolu nañ ko ba mu neex da ngay dolliwaat Amadou Ba kon doo fi jëlee APR di fi teg Pastef kon am na lu nit ñi d'accord teg yow li nit ñi d'accord teg yow pour nga régler ko faaw nga jël temps man APR dama gis ne ñoom defuñu seen déy wala defuñu seen benn dugg ruqus mën a kan pour xam ñoom ñooy kan lan moo tax askan wi xañ leen wala lan moo tax askan wi jox leen mbir mi du opposé pour opposé du wax pour wax buñ la nee waxal lan ngay wax maanaam buñ la nee waxal injustice est-ce que moo fi am dégg naa Adama Fall sànq bi may ñëw mu naan waa li fi doon am mooy am kumba am nday ak kumba amul nday ba tey kon moom mi ngi nangu ne ñoom ñi ngi ci woon kumba am nday ak kumba amul nday. d'accord mais moom waaye tey yokk sax leneen comme si que le premier ministre ak le président ñoom ñoo sàkku wala ñoom ñoo jox sax directive procureur pour mu jëli ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté. déedéet non dane procureur daa waane nee na gisuñu Ousmane Sonko maa ngi koy déglu nag bul ko dugal waxal ko li mu wax nee na procureur dafa waane. non dama ne ko ndax procureur moom moo sàkku dem jëli ko ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté laajaat ko ndax ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko moo porte plainte ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté. mu ne lan. mu ne ma Ousmane Sonko moo porte. non waxut loolu. waaye maa ngi koy déedéet waxut loolu. non nit moom ak loo ko kii waxal ko li mu wax. nee na procureur dafa waane du Ousmane Sonko moo porte plainte wala moo nanga man loolu laa dégg. léegi nag moom bu waxee loolu ba pare taxaw foofu moom wax ji te nit wasaana ñi fi nekk kañ lañ fi nekk amaguñu ñaari weer ak loo leen mën a waxal tey. ki nga fi bàyyi woon muy procureur de la république ñoom dindi wuñ ko moo fi nekk ba nëgëni fu baree bari direction yi ñu nommé yi ñu nommé ci yenn direction yi dajagut tey ba nëgëni mën nañ ne même appareil moo fi nekk tey li doon dox ba nëgëni moom moo fi nekk di dox te gis lenn moo ci am mooy ministre de la justice bi ñu am ñun ñëpp xam nañ ne qui s'appelle procureur ancien procureur Ousmane Diagne nit mënu koo defloo lu mu gëmut wala lu mu jàpp ne du yoon